salaamaaleykum waa mi fa des techniciens ñu ngi leen di ziar te dañoo ñëwoon a gën ci vidéo bi bëgg leen war naka ngay def pour détecter bépp virus bu nekk sa téléphone ak naka ngay def ba gindi virus yooyu nekk sa téléphone. Virus nag na yàq lu bari ci téléphone, mën na tax téléphone bi yeex, mën na tax téléphone bi diis, tamit gaaw a fees, loolu lépp virus mën na ko def. dañu leen wax tey naka ngay def pour tàggu gi yooyu noonu. topp la ñu ko vidéo bi jeex pour ngeen mën a réparer seen téléphone normalement ba du am benn problème. ok, dañuy remercier abonné yëpp. yow mi xam ne yaa ngi soog a visiter chaîne bi ñu lay wax nga abonné, activer petite cloche bi pour mën a jot bépp information ci suñu yeneen vidéo. jaajëf. li def mooy dañuy dem ci Play Store, suñ menu Play Store mi ngi nii. léegi ñu tàppee benn nom application bu tudd docteur capsule DR comme ça CAPSULE docteur capsule. voilà moo nekk nii. comme téléchargé nañu ko ba pare mën nañoo démarrer application bi soit fii wala ñu génn ba ci bitti ci menu bi fii ñu bës. ok léegi dañu xaar pour mën a suivre instruction yi. léegi fii lañuy bës fii encore nañ xaar comme ça mu pare. voilà léegi fii lañuy bësaat ñu continuer. fii 5 options la ñu am. bi ci jiitu mooy scan, moom mooy xool virus bu nekk sa téléphone moo koy détecter. en même temps mën nga effacer virus bi. léegi dañu daal scan fii nag moom du scanner yëpp, benn partie rek lay scanner. fii nag moom lépp lu nekk sa téléphone daf koy scanner. léegi boo defee choix ba pare nga bës fii lay commencer nag di détecter virus yi nekk sa téléphone bi yëpp, lépp lu amul njariñ daf koy afficher fii. su scanner ba pare da ngay xool ci suuf am na fu ñu dessiné wala fu ñu bind tilt, foofu ngay laal pour effacer ko. su ma ko defee nii instant bi day yàgg parce que day war a scanner yi nekk ci téléphone bi yëpp te loolu day jël temps. kon foofu laa yemale partie boobu noonu. damay ñëw ci beneen partie bi ci topp mooy optimisation. foofu nag pour batterie bi la, mooy tax application yi consommer lu bari ci batterie bi daf koy wane en même temps nga gindi wàllu données inutiles yi. léegi fii la ñu bës ñu xaar ko. mi ngi commencé di détecter application yi nga xam ne dañoo am doole yi utiliser yi consommer lu bari. léegi suñu paree dañuy laal direct fii la ñuy laal mu effacer la bépp données inutile buy tax batterie bi di gaaw a jeex. léegi suñ paree ci deuxième bi dañuy enchaîner dem ci troisième bi clean nettoyage. foofu nag mooy nettoyer lépp tamit lu bon lu nekk ci téléphone bi, virus yi. fii la ñuy bës clean, ñu bës ci digg bi fii clean pour mu effacer yëpp ñu nekk ci téléphone bi amul njariñ. léegi ñu xaar ko encore mu pare parce que tamit day xaw a jël temps parce que application yi ci nekk yëpp lay boole. ok comme pare na vert bi la ñuy bës pour effacer yi mu jot a trouvé. suñ parewaatee foofu dañuy retourner dem ci mise en jeu. boobu nag boobu moom mooy application yi nga xam ne ci ñuy réseaux sociaux yi la, comme ay WhatsApp, lu ci mel ne Facebook. photo yi ñu la envoyé yëpp, yi ñu la mos a envoyé ak vidéo yi, soo ñëwee fii da koy analyser. yi nga xam si ni dafa diis, yi nga xam ne méga bi moo bari, daf koy effacer en même temps, daf koy scanner indi ko après nga laal delete. bi ci kaw mooy photo yi, beneen bi ci topp moom mooy pour vidéo yi. léegi damay retourner dem ci 5e et dernière ñëw ci bostu nag aussi performance appareil bi day tax téléphone bi gën a gaaw, mën a def yu bëree bëri pour di planquer yooyu noonu pour éviter ko quoi, pour loolu la. léegi nag da ngay dugg nga boster comme nii, cliquer. léegi su boster ba pare rouge ngay bët. comme 5 options yëpp wan nañ leen ko, dañ leen jox rendez-vous ba beneen yoon ci yeneen vidéo incha allah. jaajëf.